ne leen gis ngeen fu mu nekk nii ça c'est fii da ngeen di mun carte sur table munoo la loo def ma appuyer si jeex na loo wax ma appuyer la foo dem nag ma woo téléphone ma wax parce que j'en ai ma claque jeex na léegi xam nga nu may def man maay dem na leen dama bëgg léegi ngeen teg sur table ngeen lett wala ngeen firi soo kii mënu ci dara ñun ñooy kilifaam soo leen ko mënul man ma def conférence de muy neex muy nakari waaw ci muy neex muy nakari loo appliqué loo wax dama koy appliqué léegi nag mën na leen dinaa oote conférence de presse man ak papaam ak frère am ne leen delloo leen ñu suñuy doom te suñ ñu delloo suñuy doom xam nañ ne comme yow xam nañ ne bëggun les conséquences léegi dañuy wax ne duñ bëgg nga dem parce que dañ bëgg yow nga wax moo tax ñu lay téy kon su ma fëggee ci taabal ji wax leen loolu dina am changement amul benn problème yow nekkal ci jàmm man dinaa fexe ñëw ne leen par force damay dem seeti ko man. le problème mooy je peux pas mënuma des Sénégal foog ma génn fii. ba tey mun ngaa dem Sénégal ñëwaat loolu du problème te sooy dem dem fan ñëwaat fan lay dem ñëwaat. sooy dem Amérique ngay dem dama lay wax ndax man foofu laa nekk. non man oui parce que man Amérique lay dem sax loolu ñëpp xam nañ ko. de naa la ko wax. léegi on va jouer carte sur table si ñoom lenn de naa la ko wax. li ñuy jox ñeneen ñi ci ay milliards Fatambe de ay ñaan Fatambe xaw ma ak ñeneen yi ak ñi waaw ñu leen di jox yow pourquoi yow yaa ngi sama kanam la yow sama kanam yow mi nga xam ne yow dañ la jël jëf loola loo xam ne wóor na leen ne li ñuy wax ne yëpp dara du ci dëgg ay fen la ba pare te mënuñ laa jox ci milliards yi lu tax ay yow kenn gënu la cee dëgg wala déet nga taxaw di leen bàyyi noonu loolu da nga war a taxaw léegi maa ngi nii damay jóg sangu nii pare dem jumaa ja tey fii laay jullee almadi léegi su ko defee dinaa oo paa bi su ma jullee ba pare xool li ñuy def dégg nga ok ça d'accord voilà ay preuve la rek yoo xam ne yëpp dama koy teg pour jéem koo pour jéem koo def incha allah loolu laa jëm di jéem a try ni xeex moom xeex lay doon rek jaajëf